waaw Dakar 7 la. Dakar 7. ñu bëggoon nga wax ñu sa xalaat ci concert Pape Diouf bi. waaw comme dab rek comme Pape moom suma mag la man si baan bi laa bokk man génération consciente laa nekk so bés bi am nañ bégte torop di gërëm sénégalais yi xam nga di leen wax ne comme rafetlu nañ yëpp ak Gambien yu fi teew parce que tey dafa mel ni Sénégal moo dem Gambia Gambia ñëw Sénégal xam nga so loolu rek bégte la Pape moom ci kaw ci kanam. waaw léegi lu ma ko conseillé moom comme liggéey bi fii nii tey confirmé na ko xam nga léegi ñun ñu ngi jublu si liggéey boo xam ne nii ñu ngi dem andi 18 octobre si accord Arena Bercy incha allah liggéey boobu lañ tàmbale tey bii baax na te dinañ def ñu ngi ñaan ñu def yu gën a mag yi soo tey Cissesse wàcca na Bercy ñu ngi ñëw incha allah 2018 yeah merci.